ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gii boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp bu baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu say xëy yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi. Comment vous allez? Am ngeen jàmm? Okay. ay alaaji am ngeen jàmm doolu leen xulway dama ne ko doolu leen ñaani de Mame Birame temps yi seetaan nga ma nag temps yi ñëwee naa Farba Ngom te bàyyi nga ma ci biir Mame Birame doolu leen xulway deel ñaan de li tax ma taf la ci ginnaaw man Mame Birame xam naa ko deel ñaan deel doolu xulway bu baax temps yi maa ngi ci risque de maa ngi ci risque de tout le monde sama gémmiñ gi mën naa ñëw fii temps yi Farba laa song te Mame Birame seetaan nga ma Mame Birame doolu ñaani waay doolu xulway nag Mame Birame am ngeen jàmm ma fàtte de c'est le Birame am ngeen jàmm naka talal ak réew mi mbaa kenn yabu leen ok poursuivrons enquête parce que fan yi réew mi daa mën luñ sotti cuuraayu dëmm ndayam ku la nax man de chaque jour rek kaa bi dama ciy dégg lu bees ok nee na coono tey wéet naa de dañ ko tey maa bàyyi Farba te seet keneen tey wéet naa tey takk mu dara nee na coono bàyyi Farba temps yi dégg naa day sangu temps yi dégg naa ay 4 bërigo lay sangu bërigo 1000 litres yi dégg naa nelaw day sangu rek naa rek coono bàyyi Farba seet nga nag naa rek coono bàyyi sangu bi am nga jàmm réew mi neex na de ma ne ko ci réew mi cukkur puuc na de ça marche bàyyi Farba comment télévision sa kaa bi chaque jour dama ci dégg lu bees rek am nga jàmm am nga xaas nag moom non dangaa riis bàyyi Farba tuyee riis de sa xaas man foo ko jëlee loolu ba tey gaa ngi koy laaj daal waaye daal du ma ci sori bàyyi Farba naa rek coono waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yàlla waay doo ma may yàlla du ma may mais yaay kan kana bima min dalalin Ousmane Sonkoy bi ma min dalalin kooku mooy Baye Sonko naa rek coono ma ne kooku mooy Baye Sonko moom ngay laaj mooy kan moo tax ma ne la kaa na bima min dalalin Ousmane Sonkoy bi ma min dalalin Mame Birame kookoy Sonko ku corrigé yaa xam ngeen sama dëbb lay kuur am ngeen jàmm Baye Farba ma ne kaana ok maintenant Baye Farba sa lëf li daa cee dégg ay vendeur de sunguf meew Baye Farba da nga naan jaay sunguf meew héroïne la wala cocaïne donc tu es vendeur de héroïne xanaa dañ koy fóon boirons le café s'il vous plaît am ngeen jàmm Baye Farba da nee day laaj Baye Sonko mooy kan du yàlla du yenent de waaye yàlla la waaye yenent de Baye Sonko mu ngay laaj mooy kan kana bima min dalalin Ousmane Sonkoy bi ma min dalalin daayira bi xanaa amul café daayira dee naan café nag te dafay daayira kaay leen ñu daayira kaay leen ñu daayira ci faire pele
kana bima min dalalin osumana sonkoy bima min dalalin voilà te damay non te nan muslu nag tey jaaji borom ndombay nangu nay ndomba ndongo dama ko àbboon waa ji ma aaloon ndombay naa leen ko présenté gëmul yàlla saa yi day takk ba fii ma ne ko aal ma ci xaaj bi rek la ma aal xaaj bi kese nee na ma saa ndomba nangu naa ko ma ne ko yaa xam de am nga jàmm ku corriger sa bopp ok maintenant Baye Farba tu es un vendeur de héroïne cocaïne wala sunguf meew da ngaa jaay yooyu fatt foon mooy fatt foon ñu ngay def du ma ko woon xale yi sax mooy 18 ans ku corriger yaa xam ma ne ko ci fatt foon da nga daan jaay fatt foon ok yaa xam de Baye Cissé Lo ñëwoon na ci bu yàggul dara dañuy teewlu Baye Cissé Lo na loo xam ne du ma ko masa naw du ma xeex ànd ak Macky Sall dugg ci àll bi di xeex injustice ñu bëgg koo dàq assemblée ma xeex ba ñu dàq ma ñàkk sama ndomba tànk ànd ak moom ci àll bi di lekk chambichou nëpp di xeex ba agsi ñu ni ma nekkal meuble bul wax du ma ko d'accord loolu moom mësuma cee nangu kon loolu bu ma waxee ne drogue mi ngi ñëw Sénégal drogue rapport yëpp mën naa koo génnee presse bi ñëw ma jox leen ko mu ñu wax ni Afrique de l'Ouest mooy plaque tournante drogue bi Nigéria li fiy dugg di dugg Ghana di jaar Guinée Bissau jóge fu ne Colombie fu ne ñëpp gis nañ ko Guinée Bissau lu fa dugg Sénégal lay dugg si yenn yi jaar ci port bi loolu kon ñëpp xam nañ ko leneen li am na ñoo xam ne ñi xam nañ ne am nañ ci seen i njaboot ñoo xam ne ci loolu la ñuy xëy li ci goon ñi ngi Europe ñi ngi Amérique ñi ngi même ba Colombie xam nañ ko am na ñu jàpp na ministre de l'intérieur wax ñaata sénégalais ñoo nekk ci prison yi ci bitim réew ak ci réew mi te drogue lañ leen jàppee kon wax boobu daa jar di wax Cissé Lo nee na li ma wax man maa ko wax et dama ko assumer pleinement nañu fexe ba drogue bi yàq suñu doom yi ñuy jël suñuy doom ci ay 2 grammes 3 sunu doom yi ñuy ñëw di leen yàq di leen jox ay 5 grammes 10 grammes te li am solo ñu ngi koy jàllale muy zone transit mais zone bu ñuy distribution nañu leen surveiller jéem leen a arrêter mettre leen hors de net d'état de nuire loolu laa wax waxuma leneen li ma wax intérêt Sénégal la intérêt Afrique la drogue jaay drogue du métier trafiquer faux billets du métier ñi ci nekk nañ leen rechercher xam nañu ñu mu xam nañ ko parce que ñi ngi jàpp ay nit te buñ jàppee nit ñi am nañuy complice man loolu laa wax waxuma leneen kon loolu jërul ngàll léegi li Cissé Lo wax tey ponkalum député toog ni moom da doon ànd ak ministre ñu dem di dóor ay enveloppe di ko jël di ko jëriñoo te waxul enveloppe yooyu nuñ ko dóore te ki ko wax ay milliards la yor te amu ko woon avant ñuy ñëw ci pouvoir bi loolu kon dañ ko war a seet kon am nay complice kon kay yaa ngi doo wax li tax Baye Farba naan situation judiciaire u Farba Ngom ko topp dina jàpp ñu bari kon loolu la complice yooyu Baye Cissé Lo mii waxoon na lépp rek kon am na ñuy jaay ay héroïne cocaïne ci biir gouvernement bi ok am na benn pape ma dégg barki démb bu yàggul dara nee na Baye Farba mas na ko woo bëgg koo dugal ci businessu fatt foon am ngeen jàmm héroïne wala cocaïne ku corriger yàqam am ngeen jàmm père yow naa rek coono am nga jàmm yow père yow nga ni Baye Farba nu mu la bëggoon a dugal ci business bi yow noo def ba xam ne yow ay héroïne day di nga wax nag risque la de ndama ngi ci gàccaa ngi ci bu fekkee nag dëgg yàlla ay kësib la moom ci ngaam ngay fanaan waaye Baye Farba lu mu ko waxal mooma am nga jàmm yow noo def ba xam ne héroïne la yow noo def ba xam ne Baye Farba ay héroïne la doon jaayloo. Bon pour une poudre blanche je sais que c'est de la drogue xëy na mënuma wax ndax héroïne la wala ndax cocaïne la wala parce que c'est de la même famille moi je ne suis pas spécialiste mënuma si wax dara. Oui si c'est de la même famille héroïne cocaïne yamba c'est de la même famille c'est de la même famille. C'est de la même famille oui ñoo bokk ndey ak baay waaye ñoom ñëpp c'était pour suus c'était pour suus
non Baye Farba su fi tam réer non Baye Farba da daan suuf da ngay suuf yow poursuivre enquête ok Baye Farba yow yaa bëggoon a dugal paa bi ci vendeur héroïne ah Baye Farba yow xam nga ni ci njaaxum nga dëkk yow daan nga jaay kii de. bon nga xaalis dafa neex def naa njaaxum man j'assume mes responsabilités. ok xaalis dafa neex def naa njaaxum j'assume mes responsabilités silence ok j'assume mes responsabilités parce que xaalis dafa neex ok ah man de wax dëgg yàlla gis naa sa avocat yi génn di wax ak conférence de presse mais après lu ñuy wax laa xamul lu ñuy wax ñoom bu ñu jàkkaarloog Baye Ziz man Baye Ziz est-ce que du ma yàkkal kaa bi barke yow mal xiyam Baye Ziz ma yàkkaloon kaa bi di ngeen gis ma ñuus fi avocat ba ngaay barke yow mal xiyam non Baye Ziz man xaw ma lu ma tee jàng doonu Ziz rek ah kaa bi bu ma ko Baye Ziz yàkkaloon barke yow mal xiyam dinaa fi ñuus avocat ba ngaay barke yow mal xiyam boo ne objection mën la rejeté boo insister ma dëbb bu lay cour ba nga nooy parce que Baye Farba mii maanaam man ko boo koy plaider fooy jaar waaye nag Sénégal moom loterie Congo la loo yaakaar ne impossible rek c'est possible gis nga lim fi def lépp ba pare assumer ay responsabilités waaye bu demee noonu lay ñibbi si waate ci faire pele lëfa nga ci kii man xaw ma lii gàllaaj la xaw ma xaalis la wala moo tax Sénégal duñu tëj milliardaire yow ah nee docteur mais lan moo tax Sénégal faqir yi la ñuy tëj maanaam boo yorul ñun 100 francs deer yi bu fekkoon ñoo dal ci kaa Farba bii ñaanu ma ko yàlla li dal Farba mii dal ma man 100 francs deer bi bu ma demee samay tànk du laal suuf taxal ma wax la ni bàyyi procureur di def xëri pro nee na 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam L189 approche à surtout Kocc Barma bi le tribunal de haute de la définition ku corrigé yaa xam xëri pro perpétué soit garde à regarder jusqu'à nouvel ordre avocat yi ni objection ñu ni rejeté monsieur le juge vous avez la parole séance accordée monsieur le procureur votre déclaration a été approuvée perpétuée pour xëri pro jusqu'à nouvel ordre sa yaay ak sa papa dëkk yóbbu añ nag ñun faqir yi nii noonu la ñuy àtte waaye bu fekkee milliardaire la mo oui monsieur Farba Ngom a été accusé du la sàcc taxama noppi sax bala maa fanaan ci ngaam am justice boobu jugee na fi non justice boobu justice Baye Sonko doxewul noonu bu doon justice Macky Sall la da ngay sàcc milliard dikk ñu naan oui monsieur Farba Ngom a été accusé ulee ka daa sàcc déedéet a été accusé est-ce que dégg ngeen tubaab a été accusé bu ko defee nag li ma naan njaayam Sénégal loterie Congo la waxaale mën naa métti waaye yàgg dañ lay jaay bàyyi juge ak bàyyi procureur téye audience bi nag di ko bennal question réponse bu bàyyi procureur ne oui Farba Ngom a été accusé de vol et de vente de héroïne monsieur le juge ni oui exactement l'avocat vous avez la parole mu jóg fen ba doyal mu ni ko oui approuvé monsieur le procureur mu ni ko oui on doit regarder comment faire pour avoir des solutions bàyyi juge ni ko exactement objection avocat yi nga xamante ne ñoo porte plainte milliardaire bi dañ naan ko rejeté à ta place nga insister ñu ni la séance est levée fët ñu ni la séance est levée booy insisté ñu ni daa réew wala fee la door dans la salle de la tribunal ku corrigé yaa xam Macky Sall ñi la daan àttee milliardaires yi waaye Baye Sonko au lieu de Baye Sonko a été accusé Baye Sonko a été jàpp loxo ci poos ku corrigé yaa xam nga seen ñu dëbb lay kuur am ngeen jàmm Baye Farba yow tu seras déféré insha allahu rabbi barke yow mal xiyam damaa xamul koy perpétuer lay doon Baye Farba perpétuer wala ok man de wax dëgg yàlla man de lu ma tee jàgg doon juge non Baye Farba nag mu doon juge maa lay àtt sama bakkan bi laa ciy teg barke yow mal xiyam maa lay àtt gën gaa gàtt non 1000 ans yow dama lay tëj 1000 ans yow dama lay tëj ba nga dee
ma génn jox la say mbokk ñu ne voilà le véritable milliardaire a été décédé ci faire pele ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ñu ni Baye Tabaski Ngom astafurla Baye Tam Xarit Ngom astafurla Tabaski Ngom la tudd dee nee ndak coono ah kay kii xaasira ak yarada lool ah Sénégal gi ay tur yu bizarre ay morceau ay pepp boolu inox man ma gisee ndax tudd boolu inox laa pare woon ci Sénégal ma ne ko ci imam bi yabaate ne imam bi la tudd nag yabaate na de Baye Tam Xarit astafurlah Baye Tabaski Ngom Baye Tabaski Ngom ne ab sàcc nga oui le juge procureur a été approuvé que vous êtes un voleur professionnel ci faire pele Baye Tabaski Ngom am nga jàmm yow sàcc nga yow non si sàcc nga de non loolu rek dama ko doon wax sénégalais rek pour sénégalais xam waaw parce que affaire de 700 millions yii nii Baye Tabaski Ngom yow daal réew mi man réew mi di la fa ngi fi daal moo tax bu ma dégg ku naan réew mi amul xaalis naa la ñuus ba ngaay non fan yi naa commencé noqe nag parce que nag réew mi amul xaalis ba pare ay faqir ngay gis ñuy sàcc ay 700 millions di ko détourner nii ci faire pele Sénégal est le pays bi nga xamante ne dañ ne Sénégal il fait partie des pays les plus pauvres de l'Afrique de l'Ouest ou l'Afrique centrale ku corriger yaa xam xaw ma ban côté lan dëkk ci Afrique en tout cas nous étions au fond de l'Afrique ci faire pele non si nous étions au fond de l'Afrique ñu ngi ci bakkanu gaynde gi ok Sénégal est le seul pays bi nga xam ne heure boo xëyee nit ñiy jooy xiif mar akuk ndóol waaye nag Sénégal est le seul pays bi nga xamante ne en même temps que les pauvres sont en train de crier dans ce pays les voleurs sont en train de voler des milliards ku corriger yaa xam ne ci ma noq la waaye lii kenn nañ ciy jóg golo bay baa buñ dundee golo bay baa buñ dundee kan lañ ciy jóg situation bi critique na de la science élevée non critique na dama leen koy xamal Baye Tabaski Ngom xaw ma Baye Tam Xarit Ngom c'est un voleur ci faire pele ku corriger yaa xam am ngeen jàmm Baye Tabaski Ngom sàcc la ah daa gën a fa ci cuukere xibaar du saay wax de Baye Tabaski Ngom ab sàcc la Baye Moussa Diop receveur de voleur bi voilà mais sàcc ñoom ñaan yëpp ay sàcc lañ voilà sàcc ak jënd alal sàcc ñooyam ay sàcc lañ sàcc dénk la nga xam ne dama sàcc dénk la ay sàcc ngeen bu ma doon juge tey 700 millions ngeen dóor 700 ans de prison man noonu laay tëjee 10 000 bu ne 1 an de prison man moo tax yàlla lu wóor rek non yàlla lu mu def xam na ko parce que yow non moo doon juge nii ah mu doon juge barke yow mal xiyaam xoolal boo sàccee 700 000 1000 francs bu ne 1 an de prison voilà bu dee da ngaa sàcc 25 francs dërëm bu ne 1 an de prison voilà man noonu laay doxee man moom bu ma doon juge non bu ma doon juge sàcc jeex Sénégal daggu may loxo rayu ma waaye moom ku ma jàpp dootoo génn man bu ma doon juge man réew mi laay prison yi laay yokk ngan di dofi prison laay tabax ci réew mi defal leen immeuble étage ko ba ca kaw du fees barke yow mal xiyam receveur condamné à mort point et ku corriger yaa xam ba pare dem ba diggante ngumba ngéwul ak ndand foy googu dagg fa ay tool nag ay ñoom Farba Ngom yëpp dañuy bay travaux forcés voilà la science élevée maam bërëm xulwee loo ci yokk doyul xulwee moom loo ci yokk doyul à tout le moment rek dof sax mën naa koo def non mën na maa dof de xulwee yokk ko de Farba laa song Farba Ngom am nga jàmm il est très mystique bam bërëm ok la science élevée wax ak maam bërëm